ñi fi nekk waaye ngalawaay ñoom la ñu takkal caq yi ngalawaay nañu liggéey te bàyyi wax ji jàkkaarloog ay sénégalais naan leen ay délinquant lañu ay sàcc lañu man nekk sàcc moo ma gënal nekk fenkat nekk sàcc moo ma gënal fuuf nekk fenkat waxuma la nag mais fenkat certifié c'est fenkat bu justice ne yaa fen jërëjëf. voilà Mansour mu ngi noonu ngir dëggu xam ma ngir liggéey li ma liggéey ci réew mi li ma def ci réew mi amul benn yoon boo xam ne am naa fa sens interdit donc gisuma luy tax may underground wala quelque chose comme ça ñoom ñi nekk ci loolu ak di ko wax ci réseaux sociaux yi rek la ñuy toll di ko wax mais li wóor mooy yow xam nga ma ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu ma doxaan sa ndey. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare tey du ma nuyoo di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di seetu sëriñ Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla may na ko si tawfeex ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak moom gars yi tey la jour tabaski baal leen ma àq baal naa leen àq yàlla nañu yàlla boole jégal naru ma woon a def vidéo parce que maa ngi nekk topp ci xar yeeg ci lakk yi di lekk mais lii dama naw toog sa waay ma ne lii mënu ma ko muñ ma taal sama caméra man Bougane dama bëgg a xam Bougane lan nga foog Bougane lan nga teg sa bopp ba jàpp ne yow yaay opposant bi gën a mag ci Sénégal actuellement nii Bougane yow yaay kan yow Bougane yow kan moo wax ak yow ku moom xar bi nga bàyyi buum gi premier ministre bi muy wax keroog dafa tudd sa tur yow lu tax nga bëgg a taxaw ngeen ne yow ñooñu ay fenkat moom moo la gënal sàcc maanaam yow nga nekk sàcc moo la gënal nga nekk fenkat yow l'essentiel mooy yow ak lu mënti xew nangu ngaa nekk sàcc ak lu mënti xew nangu nga ne yow nga nekk sàcc moo la gënal nga nekk fenkat d'accord léegi yow da ngay tudd fenkat bi bu fekkee yow am nga fit da ngay tudd fenkat bi ndax fenkat dëgg mooy journal bi nga xamante ne nii moom moo bind ne général nangam ñu ne ko ana say preuve mu naan fii la jaar xari jaar fee la xari jaar fenkat dëgg mooy journal bi nga xamante ne nii moom moo taxaw ne ceeb bi dafa yokk ñu dem ci marché bi gis ne ceeb bi yokkuwul fenkat dëgg mooy journal bi nga xamante ne nii moom moo ne suukar beeg meew bi yokku na ñu dem ci marché bi xam ne yokkuwul mu ne soble bi yokku na ñu dem ci marché bi xam ne soble bi yokkuwul fenkat dëgg mooy journaliste yi xawma ay journaliste yi xawma ay lan ñuy toog ci télé bi naan pilote bi avion bi kii bi dafa diis ak tànk bi dafa diis ak loxo bi dafa diis lépp luy wàllum fen rek fa mu gën a jege fa mu gën a nuroo ay fenkat ñun xam nañ fan la kon bu fen dee am ñun xam nañ fan la fenkat yi féetee fii nag saxay koo fi tudd wax ak moom ci ton bi nga waxee ak moom ton boobu lañ lay tontoo tey la tabaski dañoo nekk si baalonte ak mais yow séquñu ak yow baalonte ak ndaxte boo doon jullit nga yow doo dem ba ci jumaa foo xam ne jouru tabaski nga ne yow da nga fay régler say compte yow mënoon nga woote sa conférence de presse wala nga dem ci sa plateau yooyu parce que foofu la ña fa nekk ñëpp yow lañ fa nekkal nga dem ci sa plateau yi nga wax fa wala nga bàyyi ba tabaski bi jàll nga woote sa ndaje sa mbooloo ñëw nga tontu mais jouru tabaski nga taxaw di wax ay waxu politique di sonal nit ñi di jox sa bopp benn importance lan moo tax nga nangu ne sàcc nga parce que ki doon wax tudd sa tur nga nangu ne yow sàcc bi nga ne yow yaa sàcc bi après nga ne moom day fen génneel ñu ban fen la fi mën a fen fii de ay fen yu baree ñuñ fi woowee ay kilifa fen nañ ko fi te bu leen ñu tax a wax nag bu leen ñu tax a wax ay mag jëmm ngeen boo leen taxawee di wax ak nit ñi ci ton bu mu leen neexee ay xale yu ndaw lañ dañ leen di tontu ci façon bi ngeen di waxee demal nga jàngiwaat politique yow amoo politique xamoo ni ñuy politiquer yow yaay politicien bi gën a bëri wax ci Sénégal te li ma gën a soof ci yow parrainage mosoo koo jàll yow importance bi nga jox sa bopp amagoo ko demal nga uti xam-xamu politique sama waa ji du li ngay def nii moom moo lay tax am dara ci politique bi de nit ñi dañ la jéppi bu yàgg te ki nga bëgg a def moroom du sa moroom gis naa la nag depuis nguur gi bas gi falu ba léegi yow yaa installé wu pour jéem a nekk seen opposant mais yow sa waay da nga amul niveau da ngay dem nga uti ji niveau te ngeen fay seen impôt yi sama waa ji te gis naa la nga wax ne waa xawma impôt et domaine ay sàcc nangam yow booy wax ak nit ki sax nga wax ak moom kese mais nga jël corps boobu maanaam impôt et domaine ñun ñëpp nga taxé leen ay sàcc quoi sa waay dama nga uti xam-xam demal nga uti xam-xamu politique bul yàq suñu bul ma wax loo nag tey la tabaski instant dama nekk nii dama pose affaire yi nii pour ñëw wax ak yow may ñu jàmm. parce que président de la république bu ko ndaw ñi tànnee def ko président de la république jox nañ ko xëy. ndaw ñi nag mënuñu laa jox xëy ba pare te ñoom du ñu am xëy. asalaamaaleykum wa rahmatulah. En France avant de partir s'il vous plaît.
Juste revenir sur le surnom de l'imam qui demande à être beaucoup. kii nee na déglu ngeen bu baax li mu wax waa ji nee na président bi dañ ko fal maanaam dañ ko utal liggéey mel ni comme président bi amul woon liggéey sa waay dégluwaatal sa bopp bu baax président bi dafa amoon liggéey impôt et domaine la ma nekkoon inspecteur impôt et domaine nekk fa 15 ans di fa liggéey fukki dërëmu alalu réew mi mosu koo jël moom président Bassirou Diomaye Faye bañ ko fa fekkee jaay ko doole taxañee ko yóbbu ko ci kaso bi ba mu jógee ci kaso bi dafa jubali palais kon kooku yaafusul tëddul woon di nelaw bul yaakaar ne dafa tëddoon di nelaw askan bi ne ko kaay ba mu ñëw ñu utal ko liggéey jox ko am xëy déedéet kii da doon liggéeyee réew mi ci liggéey réew mi la ko askan bi fekk ba jox ko réew mi yow mii yaa war a dem liggéey yi journaliste nga fi nekkoon xaw ma chroniqueur nga jikki-jikki dugg ci politique bi ñu def la député nga pare ci sa liggéey bàyyi liggéey bi depuis jour bi nga nekkee député nga gëj a taxaw ci télé bi di def say émission yi nga doon def da ngaa arrêté sa liggéey nañ waxante dëgg ñun ñu ngi seetaan gisatuñ la benn yoon nga tourné foofu benn émission kon yow depuis nga dugg ci politique ba léegi politique mooy sa liggéey te politique du liggéey yow mii nii la askan bi war a waxal nga dem uti liggéey yow actuellement nii buñ nee laa lan mooy sa liggéey looy wax Pape Djibril Fall saa yu xëyee yeewu sangu sol yéreem fan lay xëy xëyoo fenn gontoo fenn da ngay tëdd sa kër bu weer dee assemblée nationale viré la sa xaalis loolu mooy liggéey président bi da doon liggéey sa waay da ngay dem nga liggéey mu ne président bi dañ ko utal liggéey kon na fexe ba ndaw ñi xawma te ndaw ñi amuñu liggéey quoi noonu la ko waxee sax président bi dañ ko utal liggéey te ndaw ñi amuñu liggéey kan moo la wax ndaw ñi amuñu liggéey ndaw ñi am nañ liggéey ñun ñu ngi sant yàlla ñi ci amul liggéey nañ uti liggéey métier dafa am solo ci doomu aadama nit ki doo yaafus da ngay uti métier état bi jàppale la mooy teg la loxo la man yombalal la moyen yi nga mën a jaar ngir sa loolu nga nekk di def mu am mu réussite même état lu mu la jàppale te ngay yaafus mënoo am dara ñoom ñii nii dañ leen a fekk ci liggéey président Bassirou Ousmane Sonko dañ koo fekkoon ci liggéeyam ñu jaay ko doole raje ko président Bassirou Diomaye Faye dañ koo fekkoon ci liggéeyam ñu fekk ko fa taxañee ko yóbbu ko ci kaso bi kon ñooñu ñu ngi woon ci liggéeyal réew mi ci lañ mas a nekk ñooñu dañoo mas a am liggéey dañoo mas di xëy di wàcc yow TFM nga doon xëy di fa wàcc nga nekk député bàyyi liggéey looy liggéey instant bi looy liggéey parce que jombale nga sa bopp sax yaakaar nga ne sa niveau dépassé na nekk ci télé bi di continuer sa liggéey ba tax nga arrêté ko ndax politique yow non c'est que nag moom dafa yaakaar ne moom nit gu am importance la ci réew mi te amoo benn njariñ fii bu dul sa bopp yow nga amal njariñ ak ñi nga xam ne jàpp nañ ne xëy na mënal nga leen dara ci réew mi ñooñu xëy na mënal nga amal njariñ mais yow à part yow ci sa jëmm ji gisaatuma beneen njariñ boo amul sénégalais la nga doon def di ko toog ci sa plateau boobu di ko wax sax moo ëpp njariñ actuellement parce que arrêté nga loolu xamatuñ ci loo nekk kon yow tey boo xëyoon nekk président yow lañ naan réew mi da laa fekk amoo liggéey mu jox la liggéey kon yow fexeel ba ndaw ñu am liggéey mais président bi fi nekk dafa amoon liggéey te da doon liggéey moom kay dañ ko dolli beneen liggéey mu amaat ay liggéey mais mu ngi woon ci liggéey yow tey boo xëyoon xëy suba nekk président chômage lañ koy waxee xaw ma da nga doon somme ñu ñëw utal la liggéey assemblée nationale boo xam ne taxaw fa wax benn baat génn dem ñi bi weer bu dee ñu fay la loolu mooy liggéey saa bàyyi sa xel mi ngay fayee yàgg bugg su moom buggaan non yéen ñaar moom vraiment bu xel doon jariñ dara di ngeen toog waxtaan ak seen xel parce que li ngeen jàpp ne mooy politique mooy di dirante mbagg ñi fi nekk loolu du leen may dara ci politique parce que ñooñu la fi yàlla teg te askan bi ñoom la ñu jox bopp ñooñu duñ seen ay moroom bu leen ma fontoon ak tey la tabaski baax na. da ngay jox hélas de. waa ñëwal joxe hélas. di nuyu ñëpp nag di nuyu sénégalais yëpp di leen wax ne tabaski waaw tabaski vie daal longue vie à tabaski waaw tabaski niveau waaw yàlla def daal ñu koy fekkee at yu bëree wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur. fas gi de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Mukhtar. dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan. fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jógewoon ci Sirul Mason. waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat
waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe niw kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéwén ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun saxin mujj bu xaaf jana fa xeeti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidi Mokhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidi Mokhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fag dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.